extension ñu wa des ko ci ñew ak préfet bu Thiès toj seen dekk way amuñu fuñu nek ñom dem ñu ngi fanan ci mairie bu Thiès west lañu fana toute la nuit ils ont barré la route les ken mën ta dem kay mën ta ñew donc le président Macky Sall lañu intervenir mu yëm xol nu ñuy dimbalé ñi jox leen suñu dekk parce que mo la ko promettre en 2017 né dañ ko déclarer gouverneur na def ligéyam donc ñew nañ ay bado rek ño fi nek dañu tabax seen kër dañuy tok 5 ans 6 ans di def brique di takalé dem ba takalé ba seen kër taxaw ñew toj lepp ñu wara recommencer à zéro li dal mo xew Thiès instant bi li mo xew quoi donc je suis en direct comme ça li mo xew dal pour lepp xam ko ben partage vidéo yi wa and ak ñep xam ko li la gaay di instant bi té ñom djublu wuñ ci lenn wa li frais classé le domaine public la mo lañu jëma xol ni ñi gënë mbéd yi ak yoy comme le président la république waxé won ñu attribuer en seen dëkk way quoi ñam dëkk ay bador rek ñu fi dëkk nak ay bador les gens qui n'ont pas les moyens pour nga tabaxal sa kër dang kay def pendant 5 ans 6 ans kay def takalé ko dem ba paré de espérer ñu ñëw gaay ñëw toj lepp préfet bi dañu xamul lu ko ci duggal ci yépp ané mo franchement vraiment je décision yu mo na ci gëna baye xam xamné ñu sont là pour askan bi population bi lañ fi nekkal mais donc mu ñu non dal Sénégal bi ñu dund mo nekk ni c'est le Sénégal d'aujourd'hui ñu ni ay xalé yu ndaw lañ amuñu suñu dëkk amuñu dara yëm ñu sont passé la nuit à la mairie de Thiès West on met na ci moment de bi ñu dund pandémie bi ñi ñi ñu xif lekk ñu naan mo ñi ñi ngi stressé angoissé affaire metti nga tégal leen seen dëkk way nga tok ko kenn leen ci bidi ci all bi sans sommation sans dara aventure kenn da ngay ñu recommencé tok gëna sa bagage comme autant gëna bagage am mu ñak ay matériel donc on est là à Thiès donc li nak mo fi xaw ñu xaar nak président Macky Sall ak Idrissa Seck mi neewon ñom ñaar ñom ñoy mburu ak so jema xol ni ñi def Idrissa Seck na xam ben affaire la population thiessoise a confiance en lui 16 ans mi ni mi gagné Thiès musu ko won ginaaw mom aussi ñi nga xaar réaction xol ni mi def quoi parce que li du deug du yoon tegnu ko fenn tegnu ko fenn jël ay doomu jambour sandi len ci allé bi di désespéré xam ni def ay xalé ndaw ay xalé ndaw ay xalé ndaw donc li mo xew à Thiès merci beaucoup. Voici la situation à Thiès, les affaires yaa ngi commencé à tanga ko yaa ngi commencé à di xer dal mo xew Thiès quoi instant bi ci mbour tak extension bi deug baye tang na jeur waaw tang na jeur franchement les ken bayeul ken dikul di xaar réaction parce que ñi paré guñu pour baye buñu jëlé ki bu ko toj duñ ci lenn buru séddo ko seen biir les jeunes disent que même sa Idrissa Seck fan yi passé ñëw na fi ci site bi visité ko lañ ci djublu après ñu paré ñom ñu séddo ko dak ba do lay genn leen sal leen ci biir après ñu séddo ci séddo mbir bi pa ci ñu ko bëgg def rek parce que fi ñi wax ni ni ñom dañ ko bëgg def tek ñu ko fenn tek Macky Sall mëna ko promettre li mo xew ci en ce moment ah da yaangi ni di sandi jolante ay ki police yaangi ni tax ci ñi paré ñu ay sont prêts à donner leur vie parce que amuñu fuñu dëkk waaw parce que ñom uniquement sax pour tabax sax pour tabax dañuy dajalé saku ciment di takalé fondation takalé def sen barak bu dëkk fa waaw ay sa bo yaangi ni ñom lay bu sandi ñi ni taxaw nañ waaw taxaw bëgg def passivement wala sen biir bop di dal mo fi xew ci en ce moment quoi di mo fi xew di xaar nak Macky Sall surtout ma Idrissa Seck mom mais Abdoullah population thiessoise a confiance en lui comme peut-être pendant 6 ans mi gagné thiess ñep taxaw ko fi li mo xew thiess nako wa and bi yep gis nako wa and bi yep xama c'est ça.